beneen bi falso la dafa wax ni il conducente deve dare la precedenza a un pedone non vedente che attraversa la strada fuori dalle strisce pedonali solo se minuto di bastone bianco rosso mu ne chauffeur bi bu doxee ba gis ab pedone boo xam ne non vedente la mooy ko xam ne du gis ab silmaxa la mu yor yat bu weex ak rouge bianco rosso mu ne leen dong ma war a tax mu jox ko precedenza bu fekkente ne day jéggi te jaaree ko ci strisce pedonale yi mu ne na fekk rek yat bi mu yoree nekk bianco rosso mais bu fekkente ne yat bi du bianco rosso waru ko may precedenza maanaam boo gisee koo xam ne mi ngi jéggi te gisut mais nag jaaree ko ci strisce pedonale yi bu fekkee yat bi mu yoree du blanc rouge mu ne bu ko may precedenza è falso. bi ci toppaat falso la dafa wax ne quando vi sono bambini fermi al semaforo bu fekkee daa am xale yu nekk ci semaforo bi taxaw fa si può essere certi che non attraversano la strada se il semaforo è a luce gialla lampeggiante mu ne na la wóor ni xale yooyu duñ mas a jéggi strada bi bu fekkee semaforo bi dafa def luce gialla lampe jaune mu ne bu jaune xale yi duñ mas a jéggi tali bi pardon è falso ndax xale moom li muy def doo ko xam maanaam bu ne bambino pare ne si può essere certi mooy na la wóor ni xam nga xale moom xamul lu muy def kon non può essere certi è falso. È consentito spostare la segnaletica stradale mu ne may nañ la nga déplacer segnali ci strada bi se si tratta delle barriere di delimitazione o dei coni stradali mu ne bu fekkee signal yooyu barriere di delimitazione la wala coni li ñu woowee coni ci strada bi mu ne boo ko fekkee bu la neexee mën ko déplacer è falso bépp signal boo xam ne mi ngi ci strada bi waroo ko déplacer yenn saa yi nga ñëw fekk ñu def benn barrière ci tali bi ndax daa am lu fay liggéey nga ne man maa bëgg a jàll xaaral ma déplacer ko ma tuxal ko pour mën a am fu ma jaar dañ koy bañ foo gis ñu baare ko bu fa jaar léeg-léeg nga fekk foo xam ne fa def ay konni mooy affaire yu ndaw yooyu nga xam ne bi ñuy defar strada bi fa lañ ko moom lañ fay def boo ko fekkee nga ne naa ko déplacer pour am fu ma jaar it déedéet fi nga ko fekk da nga ko war a teggi waroo faa jaar. beneen bi vero la dafa ne la strada rappresentata è composta da 3 corsie per ogni senso di marcia mu ne strada bi nga gis nii sens de marche bu ne maanaam ñiy dem ak ñiy dikk ku ci nekk am nga ñetti voie ñetti corsie yoo xam ne bu la neex mën ko occuper è vero doppio senso la léegi nag yow bu fekkee da ngay dem am nga ñetti corsie bu fekkee oto bi ne sa kanam dafa yéex mën nga ko surpasser dugg ci deuxième corsie bi bu dee moom it kii ci deuxième bi dafa yéex moom mën ngaa dugg ci troisième bi yéen a bokk direction bi ngeen jëm sens bi ngeen jëm beneen voie beneen sens bi tamit 3 corsie la am. beneen bi falso la dafa wax ne l'attraversamento pedonale è una parte della carreggiata vietata al transito dei veicoli mu ne attraversamento pedonale ci carreggiata bi la bokk waaye nag dañuy tere oto yi jaar ci kawam è falso ndax oto yi mënuñoo ñàkk a jaar ci kaw attraversamento pedonale mais li ñuy bañ mooy ñu taxaw ca wala ñu gaari ca mais dañ koy jéggi parce que yow booy jéggi tali bi ci nga war a jaar. bi ci toppaat vero la dafa wax ne quando si viaggia in fila con altri veicoli bu fekkente ni da ngaa def ab fil di daw toppante ak yeneen véhicule maanaam am na ñu ne jiitu am ñu ne si ginnaaw ngeen di dox ndànk di dem bisogna mantenere ugualmente la distanza di sicurezza mu ne warulaa tee doxal sa diggante ak oto bi si kanam distance de sécurité doo wax ni rek tali bi dafa xat comme dawuñ lu bari kon naa sës oto bi si sama kanam bu arrière nag mën naa dal sa kaw kon bàyyil distance de sécurité bu doy sa diggante ak moom. beneen bi ci toppaat falso la dafa xam ne si definisce autovettura il veicolo blindato è appositamente attrezzato per il trasporto di valori mu ne autovettura ñi ngi koy xamee ci véhicule boo xam ne dañ ko blindé mooy loo xam ne dañ ko liggéey ba mu dëgër ba nga xam ni boo ko dóoroon bal du dugg ci biir bu ko dóoroon fetal ak bal du dugg ci biir bal du ko dugg ba pare nag ñu équipé ko pour mën a transporter ay valori ay or ak affaire yu mel noonu ay falso loolu du autovettura. beneen bi falso la dafa wax ne in un centro abitato ci biir dëkk bi bisogna considerare che i pedoni e i diversamente abili devono sempre dare la precedenza ai veicoli a motore mu ne da nga war a bàyyi xel ci ni pedone mooy ki nga xam ne dafa yore ay tànkam di dox ak i diversamente abili mooy handicapé yi toujours ñoom dañoo war a taxaw may oto yi ñu jéggi ñu jàll ñoom ñoo war a may precedenza oto yi toujours è falso. bi ci toppaat vero la dafa wax ne il conducente che partecipa a gare di velocità mu ne chauffeur bi nga xam ni dafa bokk partecipare mooy dafa bokk ci gare di velocità rawante course vitesse course auto non autorizzate boo xam ne autorisé wuñ ko su strade pubbliche te mu koy defee ci mbedd mi nga xam ne ñëpp a ko bokk è punito con la reclusione bu ñu ko jàppee dañ ko yóbbu ci kaso bi tëj ko reclusione mooy incarcerare mooy dañ ko yóbbu ci kaso bi daal di koy tëj è vero maanaam gis nga course yi oto yi rawante def ay course dañ koy te amul autorisation ci mbedd yi dañ koy tere kenn waru ko def
ki koy chauffeur bi koy def bu ñu ko jàppee dañ koy tëj. mais ki nga xam ne sax deful course dawalul mais dafa taxaw ak keneen ne man teg naa ci kii kenn man teg naa ci kii teg naa ci 5 euros teg naa 10 euros ñu koy def bu ñoom ñooñu bu ñu leen jàppee te réclusionné rek ci kaso ba lañ jëm. è vero. beneen bi falso la dafa wax ni caravane roulotte. falso la dafa wax ni caravane roulotte. caravane te ñu koy roulotte sono rimorchi destinati esclusivamente al trasporto di attrezzature turistiche e sportive. mu ne remorque la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy transporter ay équipement touristique ak sportif maanaam matériel yoo xamante ni ñiy def tourisme ñoo ko moom ak ñi sportif yi mooy footballeur yooyu. mu ne ñoom caravane ñoom seen matériel rek lay transporter. è falso. caravane è un rimorchio destinato all'alloggio adibito all'alloggio maanaam caravane li ko tax a jóg mooy dëkkuwaay la à véhicule ferme boo ko dawalee ba ci benn espace bu yaatu gaare ko fa mën nga cee dëkk. am na ñoo xam ne sax ci caravane ci lañ dëkk amuñ kër. beneen bi ci toppaat vero la dafa ni vicinanza di un attraversamento pedonale boo demee bay jege bay jub ab attraversamento pedonale ku ko xamoon mooy fii pédone yi di jege tali bi danaa ko dugal parce que dafa mel ni ñu bari dañuy gis baat bi mais duñ comprendre naa leen ko dugal léegi image bi. mu ne boo demee ba jub ko ba jege ko nga xam ne daanaka egsi nga ci moom. il conducente deve considerare che i bambini potrebbero avanzare sulle strisce. mu ne chauffeur bi daa war a considerare daa war a tenere presente daa war a bàyyi xel ci ni bambini xale yi potrebbero avanzare sulle strisce mën nañoo avancer ci rëdd yi attraversamento dem ba sori ci per poi tornare indietro improvvisamente daal di dem ba jékki-jékki rek arrière dëppaat. xale bi mën naa mel ni kuy jéggi dem ba sori daal di jékki-jékki dëppaat senza motivo apparente sans nga xam la nu ko waral nag. waaw xale moom toujours ci kuit si moom xamal ni xamul dara moom attraversamento boo ñëwee xam nga boo gisee kuy taxaw kuy jéggi da nga war a taxaw may ko mu jéggi. léegi boo yàkkamte da ngay gis mu jéggi ba ci digg bi rek nga commencé départ mën naa dëppaat bu ko defee nga dal ci kawam kon nga bàyyi ci xel. bi ci toppaat falso la dafa ne l'isola di traffico è una piazzola di sosta per i veicoli. mu ne isola traffico espace la boo xam ne oto dañ fay gaare. è falso. isola traffico véhicule waruñ cee gaare safar. lii mooy attraversamento pedonale gis nga ni waa jéegi xale yi ñi ngi jéggi tali bi. léegi imagine xale bu jéggi yow nga ñëw taxaw di ko may ba mu yàgg mu dem ba ci digg bi avanzare sulle strisce mooy mu dem ba ci ba xaw a sori léegi nga jàpp ni kon weesu na mën na maa dem daal di départ rek xale bi dëpp da ngeen di dajee ci kaw tali bi kon loolu accident lay indi. salaaj bi falso la dafa wax ni il pannello in figura pannello bi ngay gis nii mooy tableau bi ngay kii bi ngay gis nii è installato posteriormente ai rimorchi. mu ne dañ koy installé ci ginnaaw remorque yooyu lañ koy faral di installé o semi rimorchio wala semi rimorchio con massa pieno carico superiore a 3,5 tonnellate. rimorchio wala semi rimorchio boo xamante ni bu carico pare poids am diisaayam dana ëppal 3 tonnes 500 mu ne ci lañ koy monté déedéet pannello yi ñaar la. bu dee bi nga xam ne bande rouge jaune bi la comme ni ñu koy defee comme ni mel nii boobu ci ginnaaw autocarro lañ koy monté ginnaaw camion boo xam ne ëppal na 3 tonnes 500 mais bu fekkee camion bi dafa boot ab remorque nag remorque bi ñu ciy monté du bokk ak bii beneen façon la danaa ko dugal léegi incha allah. bu ngeen xoolee bu baax li ma dugal camion bii nii fi mooy bi ma sélectionné ab camion la autocarro la ab camion la du li kii ci ginnaaw kees gi ci ginnaaw du remorque yow mook bopp bi ànd camion la kon moo tax li ci ginnaaw ñu defal la ko bande bu jaune rouge bi mooy bi nga xam ne ci ginnaaw camion yi autocarro con massa pieno carico superiore a 3,5 tonnellate. camion yi nga xam ne buñ carico pare danañ ëppal 3 tonnes 500 ci lañ koy monté. ci suuf genre conteneur la te conteneur xam ngeen ni moom saxul ci camion bi dañ ko bootal maanaam dañ ko cee roof dañ ko cee lonk kon buñ ko cee lonkee ab remorque yooyu lay war a doon. léegi pour yow mi ne ci ginnaawam di daw nga war a xam ni lee ab remorque wala semi remorque ba affaire bii lañ ci tegal mooy bi nga xam ni bande bu jaune kii bu jaune bi lay doon am contour bu rouge. salaaj bi falso la dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis ni indica che la strada per Bari è interrotta. mu ne day indiqué ni strada bi la jëme Bari è interrotta dañ ko dagg maanaam dañ ko baare. è falso. kii indication la boo xam ne naan la bu fekkee da ngay dem ci dëkk bi man gisuma Bari daal bu fekkee da ngay Bari da ngay jaar si càmmoñ beneen dëkk bi gisuma ko bu baax mais moom boo ciy dem da ngay jubal. ziar bu baax a baax. salaaj bu njëkk bi falso la dafa wax ni passaggio a livello mooy passage à niveau mooy fi ngay jéggi raay bi rek. è caratterizzato dalla presenza di un sottopassaggio. mu ne balaa ngaa xam ni lii passaggio a livello la
faw mu am sottopassaggio maanaam yoon wax ne dafay jaar ci suuf è falso. beneen bi ci toppaat falso la dafa xam ne l'isola traffico serve per il transito dei pedoni mu ne isola traffico li ko tax a jóg mooy pedoni yi man faa transitare man faa circuler déedéet. isola traffico moom dañ ko def pour mu mën la orienter boo egsee boo dee egsi ci moom da lay woon direction bi nga jëm. salaat bi vero la dafa wax ni durante la circolazione jamono ji nga xam ne mi ngi circuler gli autocarri con massa massima pieno carico superiore a 3,5 tonnellate. autocar yi mooy camion yi nga xam ne seeni poids buñ carré ba pare danañ ëppal 3 tonnes 500 devono essere segnalati posteriormente con pannelli retroflettenti in figura mu ne dañ leen war a signaler seen ginnaaw pannelu bii maanaam camion waxuma camion bu boot ab remorque mais simple camion boo xam ne ëppal na 3 tonnes 500 bu la wanee ginnaaw da nga gis ci ginnaawam tableau pannelu bi ci suuf pannelu bi nga xam ne moo ne ci cuisse bi ci ngay xàmmee ndax camion la wala ndax remorque la waaw dañoo bëgg nga xam ko rek yow mi ne ci ginnaawam tey bu doon guddi nga bëgg a sorpassare li ci kanam da nga xam ni sorpassare ab camion simple bokkut ak sorpassare ab camion boo xam ne dafa boot ab remorque ndax camion bu lonk remorque mooy gën a gudd mooy gën a naqari sorpassare ni nga koy xamee nag mooy affaire bi kon xamee leen ko bu baax a baax. dugal naa image yi sànq beneen bi falso la dafa wax ni in vicinanza di un attraversamento pedonale boo demee bay jege ab jéggukaay pedone mooy pedone ñiy dox ak seen tànk fi ñu jege tali bi i pedoni devono fare un cenno con la mano prima di iniziare l'attraversamento ne pedone dañoo war a def benn signe ak seen loxo yëkkati loxo yi def signe bala ñoo jéggi è falso yow daal fexeel ba moytu pedone yi mais li ñuy def ñoom doo ko xam. beneen bi falso la dafa wax ni il conducente deve dare segni di impazienza mu ne chauffeur bi daa war a dare segni di impazienza maanaam daa war a wone ni moom dafa yàkkamti. se il veicolo che sta davanti procede troppo lentamente bu fekkee oto bi ci kanamam dafa yéex ni muy doxee maanaam boo dee daw am oto bu ne sa gannaaw sa kanam mais dafa yéex avancé wul te moom mi ngi lay tardel da ngaa war a daare segni di impazienza mooy da nga war a wone da nga yàkkamti di klaxonné di yuuxu naan ko toppal fële yooyu nga war a def è falso loolu kenn waru koo def. beneen bi ci toppaat falso la dafa wax ni quando una donna in stato di gravidanza attraversa la carreggiata mu ne jigéen ji nga xamante ni dafa nekk in stato di gravidanza maanaam dafa toll diggante bu fekkee dafa nekk di jéggi tali bi bisogna dare la precedenza mu ne da nga ko war a may precedenza solo bu fekkente ni rek si attraversa da sinistra a destra bu fekkente ni attraversamento bi muy def jéggi bi muy jéggi mi ngi jógee côté gauche jëm côté droite maanaam mi ngi jógee càmmoñ jëm ndeyjoor mu ne foofu rek nga ko war a may precedenza mais bu jógee ndeyjoor jëm càmmoñ ma bu ko may precedenza amul sens è falso. bi ci toppaat falso la encore dafa wax ni sulle banchine la sosta dei veicoli è consentita per un massimo di 5 ore mu ne ci banchina may nañ véhicule ñu gaare fa pour maximum 5 heures de temps è falso. banchina defuñ ko pour oto yi di fa gaare bu fekkente ni defuñ tableau boo xam ne danaan la fii man nga fay gaare ak oto banchina non è per i veicoli mais per pedoni yi la kon falso la. beneen bi falso la dafa wax ne l'isola di traffico è un'area pedonale urbana mu ne isola traffico area pedonale la boo xamante ni urbana ci biir dëkk bi la nekk area pedonale mooy bërëb boo xam mooy yoon boo xamante ni pedone yi nit ñi ñoo fay circuler oto du fa jaar mais urbana ci biir dëkk bi la nekk è falso loolu du isola traffico am na vidéo bu ma ci def naa ko dugal léegi incha allah. beneen bi ci toppaat vero la dafa wax ni tricicli a motore li ñuy woowee tricicli a motore sono veicoli con motore di cilindrata superiore a 50 centimetri cubici mu ne véhicule la boo xam ni cylindre moteur am dana ëppal 50 centimetri cube è vero tricicli a motore cylindre moteur am cilindrata moteur am dana ëppal 55 centimetri cubici è vero. salaat bi njëkk bi vero la dafa wax ni entrati in un centro abitato mu ne boo doxee ba dugg ci dëkk bi centro abitato mooy centro urbano area urbano mooy dëkk bi rek foo xam ne kër ya fa nekk yëpp bisogna tenere conto mu ne da nga war a bàyyi xel tenere conto mooy bàyyi xel mooy nga bàyyi xel dara rek che gli altri utenti della strada quali pedoni e ciclisti bàyyi xel ci ni ñeneen ñi ne ci strada bi ñi nga bokkal strada bi moo xam pedone la wala cicliste ki dool vélo si mescolano maggiormente con il traffico motorizzato dañuy jaxasoo bu baax ak traffico motorizzato mooy oto yi lu am moteur mooy motorizzato oto yi ak borom vélo yi ak nit ñi ñëpp dañuy jaxasoo ci kaw strada bi dañ koy dañuy bokk mbedd mi ci centro abitato kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax ba mën leen moytu bu baax è vero. beneen bi vero la dafa wax ne gettare mozziconi accesi dai finestrini in prossimità di boschi o aree verdi potrebbe causare incendi mu ne bu fekkee da ngay dawal oto dem ba nekk in prossimità maanaam dem bay jub boschi mooy ab àll wala ay tool aree verde
mooy espace vert ay garab ay tool ak yooyu ay jardin nga daal di fay sànni mégot cigarette meg ci konu cigarette mooy cigarette bi nga ko tuxee ba mu des tuuti mégot boobu nga sànni ko ak ceese boo xam ne fayoo ko mais nga fay sànni ko ni mu tàkkee noonu mu ne potrebbe causare incendi mën naa indi ab tàkk-tàkk foofu mën naa lakk àll boobu noonu wala tool yooyu è vero. Sa laaj bi falso la dafa wax ni il conducente deve dare segni di impazienza se il veicolo che sta davanti procede troppo lentamente mu ne chauffeur bi bu fekkente ne oto bi ne ci kanamam dafay yéex ni muy doxee da ko war a woon ni man damaa yàkkamti segni di impazienza mooy wane ni damaa yàkkamti amu patience di klaxonné di yuuxu di saaga loolu nga war a def loolu da wax è falso loolu kenn waru ko def. Beneen bi vero la dafa wax ni il conducente di un veicolo non può pretendere di passare per primo quando sorge il dubbio che non gli venga concessa la precedenza mu ne chauffeur bi warut xëccoo pretendere di passare per primo warut xëccoo bu fekkente ni moom dafa am dubbio dafa am xel ñaar ci ni kii dina ko may precedenza wala du ko may concedere mooy maye joxe bu fekkee yow da ngaa am priorité kii war a taxaw may la mais ni muy dawalee wonu la carrément ni daa bëgg a taxaw kon bul xëccoog moom bàyyi ko rek mu dem moo gën ci yow è vero. Beneen bi falso la dafa wax ni è possibile alloggiare nei caravan roulotte durante la circolazione mu ne li ñuy woowee caravan xam ngeen ni tubaab yi jamono été bi rek ñu dem été ji yu bari dañ koy gis mooy ci yenn zone dañuy gis ko xam ne dañoo gaare ab caravane ab otoom mu am lu ne ci ginnaawam genre remorque boo xam ni genre néeg lay doon genre kër boo duggee ci biir day am toilette am waañam lépp loolu mooy caravane mu ne caravane boobu nag mën nga cee alloggiare baatu alloggiare mooy dëkkuwaay mooy mën nga cee dëkk jamono ji nga xam ne mi ngi circuler mi ngi daw déedéet caravane buy daw du alloggio du dëkkuwaay mais véhicule la dañ ca war a da nga war a toog takk ceinture bu dee ba gaare fenn rek foo xam ne nag mën na faa gaare bu boobaa mën nga ko jàppee alloggio mooy dëkkuwaay moo foo xam ne mën nga faa dëkk. bi ci toppaat vero la dafa wax ne bisogna usare maggiore prudenza nei confronti delle persone diversamente abili mu ne boo doxee ba dajee ak persone diversamente abili mooy handicapé invalidi diversamente abili mooy handicapé boo dajee ak ñoom da nga war a usare maggiore prudenza da nga war a gën a def attention ñooñu dañ leen war a moytu bu baax è vero. ñooñu la ñuy woowee utenti deboli della strada persone anziane màggat koo xam ne non vedente ku du gis bambini disabili yooyu yëpp ay utente deboli lañ maanaam ñoo xamante ni dañoo néew doole dañoo nekk à risque. beneen bi falso dafa xam ne il triciclo a motore è un autoveicolo mu ne tricicli baatu tri lu mu lay fàttali tre mooy ñett tricicli borom ñetti pneu a motore boo xam ne dafa am moteur mu ne autoveicolo la déedéet autoveicolo mooy lan autoveicolo bu ñu la ko laajee mooy bépp véhicule boo xamante ni am na lum gàtt-gàtt ñeent pneu quattro ruote ñeenti pneu ba pare mu am moteur waaw il faut balaa ab oto mën a nekk autoveicolo faaw mu am 4 pneus faaw mu am moteur suñ oto yi yow boo amoon patente oto bi ngay jënd particulier yi autoveicolo la mais autovettura la encore mais autoveicolo la camion yi nga xam ne gars yi moom la gars yi dawal ak pullman yi autoveicolo lañ ndax am nañ moteur am nañ 4 pneus wala lu ko ëpp waaw mais nag am na véhicule boo xam ni attention am na véhicule boo xam ni am na 4 pneus am na moteur waaye nag exception la bokkul ci autoveicolo yi la bokkul ci autoveicolo yi muy quadricicli moo xam leggero wala non leggero lépp luy quadricicli rek bokkul ci autoveicolo yi donte am na moteur am na 4 pneus mu jàll daal di wax ni una zona a traffico limitato è un'area sempre vietata al transito dei veicoli a motore mu ne zona a traffico limitato bërëb la area bërëb la boo xamante ni toujours bis saa su ne dañ koy tere véhicule bu am moteur mu ne véhicule bu am moteur waru faa jaar déedéet bu ñu nee zona a traffico limitato ñaara tax mën na nekk foo xamante ni dañoo limité trafic bi ci ay heure comme ñu ne heure sangam ba heure sangam bu fi kenn jaar bu boobaa ku fi jaar am nga problème yaa tooñ parce que waroo faa jaar kon zona a traffico limitato dañ ko limité ci temps wala ñu limité ko ci catégorie ñu ne auto sangam ak auto sangam bu ñu fi jaar comme camion yi par exemple ñu ne camion bu ñu dugg ci mbedd mi bu ñu ko waxee rek zona a traffico limitato ndax limité na ndax du ñëpp fay dugg am na ñoo xam ne waruñ faa dugg